alxuraan dëgg la dafa am ay wax ko yu mu wax ak tegal yu mu toll lépp nit ñi topp ci. waaye léeg-léeg nit ne mën nga jël benn page dem ba ko naan faj lii mbaa faj laa yow loolu noo ko gisee. li ma ko gisee ma ne woon am na tuuti benn digression bu ma ciy def. lu ma déggoon ci rajo bi. benn nit wax ko mu comparé alxuraan ak code de la route. mu ne alxuraan dafa ñëw ngir digal doomu aadama bi li koy jëriñ. tere ko li koy lor. bu defee lim ko wax dana jëriñu. comme ni nga xamee ne code de la route bi lim lay sant lim lay tere boo ko respecté doo def accident insha allah. lu dul rek lu néew daal. moom mu ne loolu mooy alxuraan tere bi loolu. mu ne comme alxuraan it noonu rek la boo ko jëmbee naan te yi mu tere yi mu digle defuloo ko du jëriñ dara. maanaam même boo defoon yi mu digle bàyyi yi mu tere boo ko jëmbee naan du jëriñ dara. wax jureelu la. parce que code ay nit a ko def doomu aadama yi ñoo ko xalaat rek def ko. alxuraan wax yàlla waxoon naa sànq ne alxuraan lu diis la lu fort lu am barke la ci ki ko gëm. lu am barke la ci ko gëm. barke boobu la ñuy barkeeloo. fatiha saafara si jëpp jàngoro. am na lu mu tekki am na lu ñu ko mën a teqantale. waaye déjà xam leen na ne lu jiitu loolu ñaan. yàlla la ñuy ñaan. booy ñaan am na aaya yooyu tari. ak i salaatu ala nabi. boo ñaanee mucc. lépp loo nga xam ne nit ki daf ko bëgg a wax ci làmmiñam mokkalu ko. mu bind ko bind moo remplacé wax. fatihatul kitab ci hadis yu wér ay saxaabi yu doon voyagé fekk nañu ci benn xam nga nu ñu ko wax benn amoo daal benn concession. ay nit ku am ku feebar ñëw ñaanal ko ci fatiha mu wér ñu jox leen benn gàtt. bi ñëw yonent bi sallallahu alayhi wasallam jox leen ba ci sama wàll ana du leen xamal ne fatiha saafara la. a'uuzu bi kalimaatillaahi taammaati min sharri maa xalaq a'uuzu bi wajhillaahi karim boobu ba mu ñëwee dañ ñëwoon ko ñi ko mun la jàng dañ leen ko bindal. dañ ne bu alquran wéyee. deuxième lieu. li ci topp immédiatement ci authenticité. mooy saxiixul Buxaari bi ci tegu mooy saxiix Muslim. lu dul alquran ñaar ñooñu la gën a wóor ñaar ñooñu nag benn xadis boo xam ne ñoom ñaar ñëpp daje nañ ca. kon lu dul alquran moo la gën a wóor. jullit ñi mënuñoo am bu alquran passé lu wóoree noonu wala lu ko gën a wóor. te boo seetee zaadul muslim fi ma tafaqa alayhi Buxaari wa Muslim. ñoom ñëpp daje nañ ci ne. nit ki li muy takk. wala mu di ko naan. wala mu di ko diwoo liñ ci charte. bu mu doon wax ju mu xamul. ndax bu dee làkk bu mu xamul. mën na fekk ne ay kuy yi jinne la ñuy jëy di leen teg place yàlla ak di leen wax loo xam ne jaamu la. te loolu bokkaale la araam na. waaye bu fekkee ne li ngay wax xam nañ ko. wala muy turu yàlla wala muy alquran. amul sikki sàkk ci ne lu am njëriñ la ci ki ko gëm. kon yow ànd nga ci takk ànd nga ci naan ànd nga ci diwoo. waaw ànd nga ci yooyu. waaw jàngal téere fiq yi imam da ngay si nga jàng. dajale adduna kenn mënu ko waaye lu ne da nga koy seet. boo fa bee muxtasab Cheikh Khalil. ci téere yi yàgg la. ci ngëru imam Malik. da ngay si ne booy dugg ci douche. waaw maanaam daal cabinet yooyu. waaw na nga am toilette yi waaw. boo amee téere boo xam ne dañ koo ñaw maanaam ëwuñu ko der. dugaluñu ko ci black kii boo xam ne day boîte boo xam ne daf koy fermer. na nga ko dindi. na nga ko dindi. boo takkee sax jaawar bu am tur yàlla na nga ko dindi. loolu di wane ne temps yooyu kon lu amoon na. amul sikk. bu fekkoon ne kii la du wax loolu. balay tere nga dugal ko ci def naan araam na nga set ko. nga kii ko. waaw dafa bari yu nga xam ne ci jamono bii lañ koy dégg. nit ñi sulli ko. waaye dañuy dellu ci cosaan yi rek ndax beneen yonent wàccaatul di daganal lu mu tere woon wala muy tere lu mu daganal. kon nag mënuñu dellu ci alquran ak hadis. kon nag waaw. bari na ñuy wax sax naan. ñaan ci barke diw daraje yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala loolu araam na. mënuñu la ñi ko wax ñëpp ba ma daje ñoom mënuñu ma wax benn hadis bu ko tere wala benn aaya. te man nee naa leen. Sidina Omar te naa taw. maran neex sa seres. mu dajale saxaaba yi ñuy ñaan mu ñaan ci barke Seydina Abbas ibn Abdul Muttalib bi nga xam ne bàyyi tax la ci yonent maanaam bàyyam bu ndaw la. Seydina Abbas onkalam la waaw. dégg nga. waaw. mu ñaan ci mu daal di taw saxaaba yëpp ngi foon te saxaaba yi weddi te saxaaba yi duñu toléré ak koo mën a doon nga def loo xam ne jaaduwul te daluñ ci sa kaw.
kon saxaaba yëpp daal ànd nañ ci lu saxaaba yëpp ànd ab saxaabi yu boo ku jam saxaaba rek alko ku jam saxaabi yu benn alko te ñu si des nañu woon benn xadis wala benn aaya ñaan ci barke yonent wala ci barke diw arab ko nañu ko wax